bismillaahi maa ngi door di jéema way sëñ Mbàkke Soxna Lo mi doon kii ma taway soppee ngi jooy xarit bu baax ba xëy na mes bis dootu tiis ci man baraw boobale bis ba sëriñ Mbàkke Soxna Lo génne àdduna nit ñëpp jooy xol yëpp fàtte àdduna suuf si juróom-ñaar asamaaw juróom-ñaar ñi ñëpp a jooy Seex Mbàkke lii doy nag waar ku mel ni kii dootulam ci duniyaa Seex Mbàkke Soxna Lo mooy borom wilaaya bàyyi bala doon moo fendi daayira Seex Mbàkke Gaynde Faatma moo sos daayira mooy waajuram teen wuutewuleen dara yaa fi newoon di Seexu Gaynde Faatma yow doon woo danga doon far jëmam jaa taxawlu naa di ñaan ci barke Mustafa mbir mi teg na ci yoon ñaa ngi ñëw di wat ci jàmm di dellu ci jàmm ñu ci sant yàlla bu baax xam nga tamit vote bi dafa maanaam fii ba maanaam 18 heures la xëy na day am période boo xam ne xëy na duñ mën a génn mais xëy na mën na am période boo xam ne aussi ñëpp dañ génn façon ñi war a yëg moom ñi waroon def liggéey maanaam yëgle bi moom def na ñi ngi lancé appel ci bépp citoyen bu nekk ci biir département bi mu mën a dem defi sa devoir citoyen boobu muy voté ndax voté lu am solo la ci réew ndax nañu tànn njiit yi kon nag xëy na heure bi moom xëy na ni ñu gën a nañ yaakaar ne yéen ngoon incha allah ni ñu doon gën a voté bu soobee yàlla bëgg publicité ngeen bëgg annonce avant première ngeen am cant bëgg mu siiw màggal jàppale ni Ndiaye Pro barab bii di barabu communication da ngeen si ànd ak Khadim Ndiaye bu ngeen amee lu ngeen di liggéeylu bu ngeen amee avisé communiqué bëgg ko jàllale bu ngeen amee publicité bu ngeen amee ngénte cant ngeen bëgg montage bu rafet boole kook filmé bu mucc ayib lépp lu ngeen def comme prestation jëm si wàllu audiovisuel contacte leen Khadim Ndiaye borom Ndiaye Pro mi ngi si route de Belel jàkkaarloog boulangerie Gaynde Fatma woote leen gaaw si 77 325 68 20 77 325 68 20 bu bëgg liggéey bu xarañ liggéey bu tegu si temps am tali bi gaaw efficace contactel Khadim Ndiaye da ngay am la nga bëgg si liggéey bu set wecc